kon daal Père Coly décision bi mu am ferme mooy jàppale Balla Gaye 2 ci combat bi ba ñu xam ne Père Coly ma ñu doon gis si ginnaawu Père Balla di ko gis si ginnaawu Balla Gaye 2 tey Père Coly moomu la ñu mën a gisaat arène dama ne nationale. dinaa ko def kay bu ma ko fekkee man Ousseynou Coly dinaa ko def te bu neexee yàlla dinaa ci am ndam jeex na kay. Père Coly est-ce que xam nga ne mbër mi nga am la mu mënoon mënatu ko. oh loolu ay wax la. lu tax nga ne ay wax la. man bu ma ñëwee lépp lay mun. ah moom xam na loolu man Ousseynou Coly ma taxaw jiitu Balla Gaye ñu dugg stade ma ne ko taxawal nii mu taxaw foofu ma di ko sotti gàllaaj bu soobee yàlla ndam laa fay jëlee ndam bu leer combat boobu moo dul yàgg sax bu boobaa di nga ñëw ba jox ma loxo yow. maanaam Albourakh Events mën naa xaar combat yi gën a nekk combat nommé muy Balla Gaye Tapha Tine. bon boobu day combat. dégg lii. xam nga doomu aadama yi dañuy caaxaan aada am na loo xam ne boo ko defee par force yàlla dalay jox victoire. c'est ça. bu loolu weesoo nag. gis nga école bi. ñii ñëpp ay champion lañu. c'est ça. ñii mais nag waa Géejawaay ñi yoroon école de lutte Balla Gaye dirigeant yi. dam leen di mere boo xam ne. waaw xaaral ma subi sama mbaax. acca. dam leen di mere boo xam ne. adduna tëddeewul noonu. lu tax nga leen di mere Père Coly. voilà école Balla Gaye moo jur école bi. amul benn dirigeant bu fi musa taxaw di ma laaj école bi nu mu demee loolu fu ñu ko teg. léegi lan moo waral loolu. ñoom ñoo xam dañ laa jàppal een wala dañ laa mere wala da nga leen a neexatul wala y a quelque chose Père Coly. c'est-à-dire ñoom ñoo xam man de awma ci kenn xaar ma yàlla. waa léegi tey yow ñoom laajuñu la sa écrit ber nga sa écrit ba nga beree écrit beeg léegi ñaata at la def. 8 ans. 7 ans 8 ans. waaw kenn mësu fi teg tànkam kenn mësul ñëw. xanaa kenn mësul a laaj. xam nga kuy sama président école bi. mooy kan. Ahmed Aïdara tàccul. yow Ahmed Aïdara nga xam ne géejawaay gépp moom rek lañ bañ. waaw ndax nee nañu du dooleel mbër du jàppale benn mbëru géejawaay. loola tax it benn yoon la fa mos a ñëw temps boobu ñu ngi ci fan la ci sapeur pompier ba foofu lañ doon entraîné. mu ñëw fa benn yoon. benn yoon la fa ñëw ba léegi defe na ñëwul de. mais yaa ngi dégganteeg moom. non man yow xanaa xamoo ma. kon léegi noo ko mën a defee président écrit. non léegi kay comme moom téye na boppam ñëwaatul ñu ngi débrouillé nag ñu ngi débrouillé di def li ñu mën. Père Coly say booy est-ce que mën nañoo ràññeetle combat bi nga xam ne marqué na la ci booy yi muy arène nationale wala muy Iba Mar Diop nga xam ne yow yaa ànd ak xale bi yóbbu ko mu bëree combat boo xam ne àdduna gépp dañ naan oh Père Coly yéex naa beru ndax booy yi ñu ngi def lu extraordinaire. bëri na. ku ci mel ni kat. ok Sora ngi fii Déthié a ngi fii kii Sore a ngi fii Cheikhou Douane a ngi fii. bëri na génne nañ ci ay grand combat wala yi ñuy bëri ay spécial la. mosuñu bëri grand combat. kon nag waay Père Coly bàyyi ma waay. indi boo amagul grand combat. non defar ndànk. acca ñëwoon. grand combat yàlla koy joxe du dëgg mais ce qui est sûr man mun naa la waate ne ñiy bëre grand combat boo leen boole ak ñi rey leen. wax kon léegi lan moo tax mënuñu leen a bëri loo grand combat ci écurie bi la wala ci course bi yor mbër yi la. wala ci ménagère bi yor mbër yi la wala lan la. gis nga course bi. déet man gisaguma kenn de man yow laa gis. non course yaa ngi fi. man yow laa gis. gis nga course yi ay vrai course lañu. course yi nii. waaw ñii yor xale yi. boo xoolee nii sax war nga xam ne fii am na discipline. fii am na discipline de mais nag xëy na grand combat moo ñëwagul mais du yàgg léegi mu am. waaw maa ngi ci tete xale yi rek ma bëgg nag waa Géejawaay li ñuy xoolee école de lutte Balla Gaye nañu ñëw xoolee école bi. école bi nu mu tudd. Coly bu notaire. école de lutte Coly bu notaire. bu notaire waaw moo nekk ci kayit yi. mais kayit yi indi woo benn papier. non indi ma benn kayit. amoo benn papier bu blanc boo xam ne mën naa ko tirer médiature ko. non xanaa benn kii la benn booy bi laa indiloon benn. brodeur bi. waaw baax na tàllal ko acca mbokk internet yi seetaan tey Père Coly laa dalaloon
boo xoolee école de lutte Balla Gaye 2 tey ba mu ko sampee am naqar génn démissionné wul nee na ba tey mu ngi fa tey nag yéen commentaire yi yéen a may wax ci Père Coly ndax amati na sañ-sañu ànd ak Balla Gaye ba léegi wala déet mooy laaj bu sampu rek Père Coly lañ koy laaj tontu nañu mais yéen mbokku commentaire yi yéen a may commentaire al loolu ndax Père Coly xam ci dara nii nga koy def nga téye ko ma photo ko c'est bon Père Coly acca looy tàggatoo wala bi nga ñëwee ci école bi fii samp fi ba léegi am nga lu la metti wala am nga lu la ci neex fii de moom fi waa Guédiawaye gépp jàpp li ma lay wax moo di daal na waa Guédiawaye yëpp jàpp ci parce que man ay xale nga yor ay xale laa yor ku mun a dimbal xale rek dimbal leen du man dégg nga xale yi macha allah ay doomu jàmbur rek lañu fi dajale. Père Coly dinañ pause tuuti ci làmb ndax bu ma juumul diggante Fass Médina Gueule Tapée lépp ci làmb la bokk tey bu yàlla ci loolu la ñu waroon a njëkkee tey bu yàlla dogalee Maodo di rakk ci Gris Bordeaux ñu arrêté ko bërki démb xaw ma defeere nañ xaw ma deferee guñu muy champion di waaj combat tey di seen doom ndax foog naa ne école de lutte Balla Gaye ak école de lutte Moustapha Gueye lépp benn la muy doomu làmb bokk ci làmb ñu arrêté ko ñuy ñaan rek ñëpp képp koo xam ne rek boo waxee état ñu déglu la wala boo waxee ki mu joteel ñu déglu la ñuy ñaan rek ndax Maodo xale bu yaru la xale bu disponible la nit koo xam ne dugut ci dara bañ nañ ko ba bu waxee ren balaa waxati muy déwén ndax foog naa ne taalibe Cheikh la ci li mu doonu daa dëgër ndeysaan ñu arrêté ko tey boo ñu doon waxal benn témoignage ci Maodo Gris 2 rak ci Gris Bordeaux loo ñu ci mën a wax ak jàppale bi ñu bëgg ñuy jàppale ko ba situation yooyu mu nekk mu génn ci moom lu mu def dafa am ko mu joteet rek xam nga Sénégal moom ku la ëpp doole woon la ko wala waaw léegi xam nga àdduna tooñante moom du ñàkk gis nga ku ko teewuloo ni ba ñu defeere ko mënuloo waate ne depuis bi mu juddoo ba léegi mosul tooñ kenn te ñu jéggal ko dëgg la dégg nga bu calculer ne moom it dafa amay njaboot yéen ni bala ngay di ko def nga xoolaat bul xoola action bi parce que koo tëj yàgg-yàgg day génne bu génne su fekkente ne yéen bokk kooñ dégg nga yaa ngi dajante ak ay doomam wala nga dajante ak ay famille am da ngay sëgg li may ñaan moo di ku ko fa yóbbu nañu dimbali way ngir yàlla man Ousseynou Coly na génne xale bi mun naa am tolof kii ndogal rek moo ko ci dugal dëgg la waaye ndogal bu ñëwee moom doo comprendre déedéet man de mañ ko ñaan na génne xale bi ndeysaan mooy comme li nga wax xale bi yaru na trop xale bi dafa yaru de su dee yàlla la ñuy waxal billaay Gris 2 ndeysaan mais nag ndogal bu ñëwee mënoo ci dara jaam ak pexe yàlla ak dogal maa ngi ñaan ko mu amee problème na ko jàppale rek baal ko ci ci yàlla ngir rek yàlla tax yàlla koy fay ah man de en tant que membre école de lutte Coly bu notaire loolu laa am di ko ñaan ndeysaan waaw na ko dimbal rek ndeysaan acca mu ngi noonu Père Coly looy tàggoo mbokku internet doon Rap Info lu may tàggoo moo di ah lu may tàggoo moo di dagale booy ma foofa xarit ñu toog côté acca maa ngi lay sant di la gërëm dégg nga di wax waa Guédiawaye autorité yi Guédiawaye nañu jàppale école bi du gis nga école bi ñi ñëpp ay mbër la ñu yow mun nga seede loolu dëgg la kon lii benn loxo rek mun ko jàpp déedéet dégg nga maa ngi sant Guédiawaye di leen gërëm nañu gëstu du autorité nañu gëstu mbër yi école de lutte yi ba léegi Ahmed Aïdara joxuñu subvention mbëri Guédiawaye Ahmed Aïdara joxe école de lutte Guédiawaye yëpp képp ku fi am récépissé Ahmed Aïdara nangu la jox
subvention te jox na mbër yi kii footballeur yi ñun nag moom amee en tant que maire école am sa jàppale ko fu mu teg loolu moom fu mu nekk nii nit ñi ñoo ko fa teg na gëstu mbër yi man de moom laa koy ñaan wax ma mu dimbal ma man kese mais na boole ci mbër yi yëpp ñun sonn nañu de gis nga fi mu ne nii ba xale bu ñu la rusuloo li ma yor rek dañ koy nangoo cere la ñuy jëndee école so loolu day metti ci ñun nag autorité ñoom nga Malick Gakou nañ ñu jàppale ay ñoom ak Lat Diop kii waaw Lat Diop ministre des sports moom bañ na ba mu nekk ñun chance bu ñu am nañu chance Lat Diop gëstu leen école yi école de lutte yi keroog bi muy woote fi ñun ñëpp a demoon di ko dooleel man de bu ma amee lu may ñaan loolu rek lay ñaan école yi yàlla sutura leen ku ci nekk li nga ñaan ci sa xol pour sa école yàlla na ko yàlla jox xale yi ñoo leen bokk jur ñii bu ma amee lu may wax lii rek waaw soxna si ci jërë ngeen jëf école de lutte Père Coly la ñu ñëwoon fii ci Géejawaay ku wax làmb mënoo cee génne Géejawaay comme moo sañc école de lutte Balla Gaye 2 ba mu toll fi mu toll mu xool xalaat ne kat wax dëgg yàlla doom bu juddoo ñaan na yàlla am avion wala mu ñaan yàlla am oto wala mu ñaan yàlla am leneen noonu la ko doxale moom tamit dem ber yëfi boppam ànd ci ak ay xaleem di dóor waaram ñuy ñaanal écrit bi rek yal na toll fi yeneen écrit yi toll di wax ak autorité Géejawaay amu leen lu dul Géejawaay comme ni ma koy faral di waxee ndax nit ñi boo duggee Médina dañuy tiitaroo ne boo waxee ñu ne la Bamba Fall xeebul mbër bu ndaw xeebul mbër bu mag kon yéen ñi nga xam ne xale yi ñoo leen teg fi ngeen ne ngeen jàppale leen te yàlla rek tax ndax nit ki tamit doo ko ne danga may jàppale ci force déedéet waaye tamit nit ki am na sañ-sañu ñëw taxaw ne la lii laa bëgg ndax nit ki damay faral ne la di ko may jën chaque jour jàngal ko ni ñuy nappee da koy gën ndax boo ko yëkkatee 100 francs ne ko demal jënd mbuusu gerte caaf nga dërëm ko dina ci amaat beneen 100 bu boobaa poosam dina am lu ci nekk mu mën cee teral ay waajuram ak njabootam ca xale yi dañu def lenn la ñu def métier mooy làmb ci nit ki nag yaakaar naa ne li nga gëm focus ci war na laa mën a tax ba fépp fees sa seen xam ne yaa ngi ciy bay sa waar yaa ngi ci war a teral say waajur ndax mbër moo ci dëpp micro mu ne lay teral samay waajur laa bëgg kon ki nga xam ne moo di Alaaji Malick Gakou Mouhamed Aïdara ak Lat Diop yow moom kenn dootu la présenté ndax fi nga dëkk dem nañ ba tey lépp loo xam ne ci sport lay dox yaa ko yor kon pour man bay ci sa wewu tànk comme niñ koy faral di waxee man nag ndaw laa rek lu yóbbante sama yóbbante laay jottule rek acca jërë ngeen jëf ñu ñëw ci ñi nga xamante ne nii ñooy école bi ñi fiy entraîné